yéenay ñan sant Mbàkke dafa gën sant Jóob voilà non dama ne Sëriñ Bamba laa gëm moom laa yaakaar moom laa wóolu moom laa doyloo ci moom laa jokk mais dama ne la Mbàkke gënul sama Jóob gii laa la wax si gënul sama Jóob gii gëm-gëm la ma yaakaar ko tax ma jébbalu ci waa kër Mbàkke mais dama ne taxul Mbàkke gën Jóob taxul si gën Jóob donc kon bu leen ñu fontoo da ngeen di am xel topp li leen président digal ñu wax ni lii dafay rey àdduna dafay def ay ravage il faut pas que ngeen fooy avec la vie des autres ku bëgg a dee demal nga dee yow kese mais loo xamante ne bu la dalee yow rek nga dugg ci kaar yi dugg ci nit ñi wàllu ko keneen ak keneen keneen kooku dem wàllu ko keneen ak keneen mu wër Sénégal mais samay mbokk dee seen mbokk dee mais loolu bu fekkonte ne yow sa gëm-gëm ak sa wóolu sa sëriñ dafa tax yow mu leer na ni yow rek yaa feebar mu nga mën faa dee yow kese ba deewal yow kese mais lii nag feebar la boo xamante ne yow bu la dalee nga wàllu ko keneen wàllu ko keneen wàllu ko keneen keneen wàllu ko keneen ay milliers de personnes mu wër àdduna ci ay biire bu ndaw mais arrêtez ngeen ba koo teg ci affaire Serigne Touba bu leen ñu fontoo je fais appel au président. Monsieur le Président, moi, j'ai confiance à votre conviction. J'ai confiance à votre détermination et votre engagement. Je sais que si vous avez doxal Inch'Allah, di nga ci tek détermination ba kenn du fi dépasser kenn du fi dépasser ordre yi nga fi joxe. Te li nga fi joxe yépp ñun ñëpp ñokoy rafetlu machallah. Mais dama lay dolli nga gën ci am détermination, que ça soit Tidjano, que ça soit Layen, Ñaseeno je sais pas Ibaadu Rahman wala sama mbokku taalibe murit yi nga xamante ne ñun lu ñu wax ñu jàpp ni Serigne Touba faj na lépp wala def na lépp wala du ku ko gëm doo feebar wala nangam damaa bëgg nga jël engagement wu képp kuñ fi wax ne bu ñu fi dajee àjjuma julli ji jumaa nga def ko fi ba biir Touba na nga am détermination bu tolli fekk ko fa mu nekk ju jël ko parce que Touba ci Sénégal la bokk bu ñu fontoo Touba ci Sénégal la bokk Touba du pays Touba du continent Touba du état moo géré lépp donte Serigne Touba nag moom la yàlla faye Touba mais dama ni bi mu ko koy fay tamit ci biir Touba googu dafa bokk ci biir Sénégal mu fayee ko xanaa kon li waa Sénégal di doxal loolu la waa Touba war a doxal bu ñu fi teg ne ajjuma ndañuy dem julli ji ci jumaay Touba ja ku fa julli ji dara du la dal sëñ Fallou faj na lépp Serigne Touba faj na lépp bu leen ñu fontoo dafa doy yéen sëriñ si nag yéen seen bopp yéen mbàkke yi yéen a war a génn wax ak seen taalibe yu dof yi bu seen taalibe yu dofee xoolal du seen taalibe yépp a dof en commençant par moi qui suis murit mais duma seen dof duma dof benn sëriñu murit laa la wax Serigne Touba bëggul woon sax taalibe bu dof far yéen a may dégg Serigne Touba mësta bëgg taalibe bu dof musuma def vidéo artiste la sama way laa xam sama way rek laa am mais dama ni l'heure est grave parce que fii ñu toll nii il faut qu'on arrête su ngeen baytuwul nag yéen sëriñ si laa la wax seen taalibe yi ci par feebar bii nii ngeen fi nekk di wax ay waxu fala di ngeen tax nag seen taalibe yi détecté leen xam ni li ngeen ñuy digal ak yi ngeen yu kii yu ci bari ay naxaate et tout va commencer à partir de là feebar bi du ay caaxaan bu leen ko fooy mu ngi rey ay nit ça c'est une vérité mais Serigne Touba lii Serigne Touba laa Touba ko fa dem julli nanga sax mais arrêtez ba kañ il faut qu'on arrête monsieur mon président il faut que nga jël détermination que ça soit à Touba woon Njaaréem fépp délégation bu ñu fi def regroupement nga jëli leen parce que il sacrifie la vie des innocents et ça c'est pas normal voilà lii laa amul lu may wax ngeen baal ma àq nag te xam ni seen mbokk seen taalibe murit mooy wax ngir avertir parce que bu ngeen gaañoo ma gaañ bu ngeen deewee samay mbokk dee bu ngeen amee feebar bi wàllu ko sama sët wala sama jarbaat wala sama benn soppe lan la mais ñu bëgg fee nekk di wax ay affaire u sëriñ ba kañ dimbali leen ñu waay arrête